mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. rahmatullah dañoo ñëw juste pour expliquer leen fonctionnement machine yi ñun la waa Khelcom tourneur waa kër Serigne Cheikhoum Serigne Saliou. Voilà, on commence le travail. Machine bi mooy tourneur bi machine tour bi pièce bu ñuy keppi nii dañoo toll juste pour war ko usiner quoi dresser. machine bi lan mooy liggéeyam. machine bi tournage tous les façons tournage da koy tourner waaw lépp loo xam ne daal c'est à modifier da koy def muy machine bi voilà léegi juste booy baa ngi kepp pièce bi pour won leen exactement ni liggéey bi déroulé. waaw bu ko defee dañ leen woon systématique bi nga xam ne moom lay liggéeyee. incha allah présentation waa Khelcom tourneur waa kër Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou. voilà ñu ngi préparé pour monter outillage bi nga xam ne moom la ñuy liggéey outil à chariot carbure. ban pièce lay liggéey. pièce bii dañ cee bëgg a def benn bague boo xam ne extérieur bi nañu jox 85. intérieur bi saan danañu jox 70 voilà léegi ñu ngi ci préparation bi ci la ñu nekk nii di def suñu préparation allez on commence ñu ngi commencé benn page rek baax na ñu ngi commencé voilà juste mu ngi noonu ñu ngi commencé ébaucher dimension extérieure bi quoi. Omar c'est bon léegi jël façade bi machine bi nga xam ne moom lañ fas yéene tàmbalee liggéey moom moo tudd perceuse pour bu ñuy percer ay tôle mën naa percer tôle bu épaisseur bu 4 centimètres mën na ko percer. ok on commence léegi commencé naa percer mooy perceuse bu ndaw bi quoi mais am na beneen boo xam ne moo ko ëpp mais actuellement bu ñuy percer nii ñu ngi percer une tour de 10 millimètres. une tour de 10 millimètres voilà léegi c'est bon boobu mooy perceuse bi léegi bii tamit perceuse la mais c'est perceuse à rajar la maanaam bu ñu soxlaa fee trou de 10 millimètres ba mënta bënn trou de 25 mais kii moo mën a bënn trou de 25 mooy rajar bi voilà c'est mécanique léegi moom moo ëpp doole bee ñoo bokk liggéey waaye bii moo gën a am doole bee voilà bii mooy fraise bi. fraise baa ngi nii kii la ñuy defaree mboolem luy pignon yi ñuy defar ak clavette yeeg tout ça pignon n'importe quel pignon boo bëgg rek mën nañ la ko defaral kii lañ naan fraise voilà looluy liggéeyam quoi. voilà ok lii machine bi nga xam ne moom lañ jógee léegi muy biñ doon liggéeyee léegi bii mooy bu ndawam xam nga boo gisee ñuy ut machines yi di ut différence grand modèle ak petit modèle bi day am pièces yoo xam ne ñooy gën a ndaw. que nag nga monté ko ci machine bu ndaw bi defar ko mooy gën a yomb que nga monté ko ci machine bu mag bee bu dee pièce bu mag bi tamit mënoo koo monté fii kon donc il fallait que nga am petit modèle ak grand modèle moo indi lii tey moo tax mais machine ñoo même travaux la ñuy def voilà ok en même temps que bii tamit c'est la même chose bii machine bee ñu njëkkee bii li mu mën machine bee mënu ko ndax ba tey grand modèle bi da ciy joué d'accord looloo tax machine yi différence bi am ci voilà tu as vu. léegi perceuse bi tu as vu encore perceuse bi ñu jóge woon nii perceuse bi ñu jóge woon sànq bu ndaw bi bii mooy grand modèle am ba tey bii mën naa bënn ba tour de 30 mais puissance bi rajar bii am ba mën a résister trou bi te du machine bi du taxaw perceuse bi du ko am moo tax ñu am perceuse bu ndaw ak bu mag ak rajar bi kon day faciliter liggéey bi quoi. léegi machine bu ndaw bi ba tey jusqu'à présent yéen a ngi gis machine ba tey moo bee xam nga ñoo même machine la. mais bii moo gën a nekk petit modèle que bi ñu mujjee léegi kon donc pièce bii mooy defar yu ndawaane ay boulon de 17 boulon 19 ba 20 ba 30 yooyu daal mais bu dee machine bi pour nga liggéey foofu c'est un peu difficile ndax machine bu ndaw bi li muy mën a réfectionner bee du ko mën loolu indi machine bu ndaw bi voilà en plus que en même temps que bii bu ñuy percer dara loo xam ne dañu dem ba trou de 50 machine bii lañ koy bënnee voilà xam ne moom looluy liggéeyam percer rek bënn trou rek. waaw kooku fi ne nii benn Baye Fall bu fi ne bu tudd Aliou Sow moo fi ne moo yor wàllu yëngatu boobu perçage bi bu ñuy defar porte à LED yeeg poli yeeg yooyu bu ñu koy percer moom moo fi féete di ko def
par rapport ak machine yi li machine bi mën ci percer yee mënuñu ko moo tax ñu wut machine bi pour di ci percer ay tour de 30 ba 40 voilà. léegi bii tamit ba tey perceuse la waaye comme yàlla dogal na moom bu dama koy jënd mais liggéeyaguma ci ndax yi fi nekk ñu ngi liggéey mais dama ko def pour secours pour en cas bu ñu demee ba yi taxaw nga mën a jël bi daal di continuer sa liggéey de dépanner waale yi en attendant en même temps tamit machine ñuy liggéeyee ñun bu ci panne ñun ñoo koy defaral suñu bopp. dañuy am 2 jours yoo xam ne dañuy nekk ci maintenance dañuy defaraat tout ce qui est panne dañ koy réparer ci machine yi boobu fort moom suñu borom dimbali nañu ci voilà merci beaucoup lii voilà bii nii mooy meule fixe moom mooy mboolem lu ñuy assister ci outillage yu ñuy liggéeyee ci fii lañ koy assister ndax am na xeer yoo xam ne ki ci monté outil carbure yu ñuy liggéeyee bu ñu demee boo mënatul a dagg fii lañ koy indi affilté ko ba mu normal ñu monté mën a liggéey y a aucun problème voilà moom looluy liggéeyam daal. en même temps bii mooy grand modèle lu bële boo gisee xeer yaa ngi nii bii la ak bee lii mooy affiltage mooy affilté outil à carbure yi ñuy liggéeyee ak mèche yeeg tout ça ce qui est daal lépp lu ñuy liggéey daal yii moom la ko ci affilté daal moo tax nga am ci petit modèle am ci grand modèle moo sabab loolu. voilà Arona Cissé personnel bi laa lay présenté nii kii mooy Omar Fall mooy sama adjoint moo fi nekkut moom mooy gérer liggéey bi. même moo fi nekkee nag même moo fi nekkee sax tout ce qui est travaux moom moo koy gérer man damay superviser rek ki ci topp nii mooy Amad Ndiaye ñu naan ko Malew moom it vraiment élément bu pertinent la mu ngi def liggéeyam comme il le faut voilà ki ci topp nii mooy Ibrahima Diallo moom yàlla daa dogal mu ngi doog a def deux mois daal mu ngi ko fi doog a def normalement moom it jàmbaar la ki ci toppaat noonu mooy Mbagnick ñaan moom it personnel bu qualifié la te vraiment il fait son travail comme il le faut kii mooy Aliou Sow kii mooy ki nga xam ne moom laa doon présenté sànq ne la mboolem lu ñuy bënn vraiment moom mooy bënnkat bi qualifié na ci loolu lool ak leneen ak leen tout ce qui est travaux daal ñu koy liggéey moom mu ngi koy def mais moom wàllu bënn bi moom laa ko féetale vraiment am na ci notion bu baax kee mooy Pape Ndiaye kii tamit vraiment moom it jàmbaar la moom it liggéeykat la tout ce qui est travaux daal mu ngi koy def comme il le faut daal vraiment ay personnel yu ma sant gërëm leen te vraiment qualifié nañ ci liggéey bi daal qualifié nañ. waaw Khelcom tourneur de vraiment bu fekkee durée bi nga xam ne commencé nañoo ubbi entreprise bi pour mu nekk suñu tur ak suñu disposition mu ngi commencé en 2007 en 2007 la commencé moom la Khelcom tourneur taxaw dañ commencé liggéey Khelcom tourneur tout ce qui est travaux industrie dañ ciy liggéey newuñ ci yemuñ ci oto kese matériel agriculture tout ce qui est industrie dañ ciy liggéey oto machine pelle mécanique yi tout cutter tout ça daal dañ koy liggéey Khelcom tourneur daal moom ci gàttal daal mooy maanaam dañoo qualifié de tous les plans techniques et mécaniques et tous les travaux tout ce qui est industrie daal dañ koy liggéey moom vraiment bàyyiwul nekkuñ ci benn fonction rek non foo ñu woo daal bu soobee yàlla yonent bi mën nañ la caa defal li nga bëgg incha allah ci dogalu yàlla. waaw juste léegi nii rek vraiment Aliou mi ma la doon wax dépannage la jóge boo xam ne dafa demoon dépannage ci biir dëkk bi dañuy déplacer wu à toute heure à n'importe quelle heure on est disponible tous les heures foo waaye mën na ne ci Sénégal boo ñu wooyee danañ déplacer wu effectivement mën na noo dem jël dimension yi nga xam ne moom lañ la war a liggéeyal. ñëw tourner la liñ la war a defal comme il le faut dem monter la ko mais machine moom du ñu déplacer mais y a des machines yoo xam ne ci biir machine yi mën na noo déplacer dem def dépannage boo xam ne dañuy dellusiwaat ci biir place te y a aucun problème te en plus que tamit liggéey bi amul heure on est là 24 heures sur 24 heure boo ñu wooyee on est disponible pour liggéeyal la. waaw depuis 2007 bii ma lay wax nii yàlla dogal na maintenance mécanique Khelcom moom la ñun la ko suñ bi teg suñu loxo. depuis 2005 ba tey 2007 ba tey ñun ñoo yor liggéey bi 2005 lañ ko commencé mais liggéey bi à 100% maanaam 2007 la démarré suñu loxo la ñu sëñ bi jox maintenance su Khelcom premier daara ba dernière daara ñun ñoo maintenance mécanique am di ko def addi suñ Tuubaa amul fee dara nag bañ ko tàmbalee léegi daal amul fee dara addi suñ Tuubaa personnel baa ngi nii bu ma voyagé woon sax ñoom waa Khelcom ñëw fi. lu dul woo ma daara ji ñëw nañ fi man leen dóor leen mu daanu ñu daal di wéy ndax ñoo ñëwee fañ ne ñun ak ñoom ñoo bokk atte ndax ñun lañ fa nekkal ñu nekkal leen fii ci gàttal daal mooy Khelcom tourneur dafa nekk ci biti ne ci biir
waa Xelcom nii ni nga gis nii ñoom seen jëmm bopp tey jii fi ne nii bu ñu ñëwoon fii lépp lu ñu doon def dañ koy bàyyi ba seen liggéey pare. waa adresse bi ak numéro téléphone bi mu ngi nekk en face nu muy nekk route de Mbacké route nationale de Touba zone route Mbacké en face Elton à tout près Elton en face UCG bi ci gàttal daal boo jógee Touba boo ñëwee ba tolloog agence Tigo bi boo wàccee boo wootee dinañ la jël si bu dee Mbacké nga jóge boo ñëwee ba tolloog Elton boo wootee danañ la jël si mais. merci beaucoup ñu ngi ci diggante bi en UCG bi. merci beaucoup mu ngi ci diggante agence Tigo bi ak Elton bi ci route Mbacké numéro téléphone 78 195 65 86 numéro Tigo 76 682 26 75 numéro fixe bi 33 903 04 33 mooy numéro téléphone yi nga xam ne juste surtout numéro fixe bi nga xam ne moom à tout le temps ça fonctionne te boo wootee da nga jot ci personnel bi. téléphone yi sax mën nga cee woote ñu ne téléphone bi daa fay nii mais fixe bi kuy jël gën a la jël fixe bi ndax mooy numéro bi nga xam ne mooy titulaire bi nga xam ne ku woote da nga jot kenn ci élément yi ñu guider la ba nga ñëw ci place bi voilà merci beaucoup noonu la demee. non sant yàlla ba mu bëri moom sant yàlla ba mu bëri xanaa di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu dimbale nu ba mbooleem matériel boo xam ne soxla nan ko buy ñoŋal liggéey bi sama borom jàppandal ñu ko. rawatina nag liggéey bi nga xam ne daa jëm ci Sëñ Seexum Sëñ Saaliw mi suñu wasila bu ñu sañoon amul lenn loo xam ne da koy liggéeylu mu doon wàllu tourneur mu koy jéggaani feneen bu ma sañoon lu war a jóge bitim réew sax jëm Sëñ Seex sax ma defaree ko fii jox ko Sëñ Seex addi Sëñ Tuubaa. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen mën di topp suñu programme